suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaar yi doon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal na station bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa wallazi khadara fa da wallazi akhrajal mar'a fajalam khusanan ahwa sanuruka fala tansha illa ma sha Allah illa ma sha Allah illa ma sha Allah innahu ya'lamu jahran wa ma yakhfa wa nuyusruka lil usra fa zakkir in nafa'ati zikra sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabu al ashqa allazi yasla naran kubra summa la yamut fiha wala yahya qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbika fa salla bal tusiruna hayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa inna hadha la fi sufi ula sufi ibrahima wa musa sadaqallahul azim wa balaqa rasul karim. mbokki julit yi mbokki am di jàmm yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di ziyaara di leen màggal di leen bége di nuyu mboole mi mbaay yàlla bu nekk ci barab bii tàmbalee ci sang yaaram yi nga xam ni yàlla moo leen baaxal beral leen loxo defal leen ay xeetu biddiw yi nga xam ni mu ngi ko fàqee ca alamul arwa ci ndeyjooru yàlla bi suñ borom dëgmale aras ne alastu bi rabbikum gaay ne ko ballaa yàlla taw féexal leen ñu bokk ci ruu yi nga xam ni ñoom dañ ni waaw xaal bi ne waaw ñu ne waaw suuf ne waaw ñu ne waaw asmaan ne waaw ñu ne waaw ne géej ne waaw li fi ne yépp nangul leen suñ borom tànn leen ñu war a wane yàlla ci kaw suuf te ku leen nangul texe kon di jiital sunu nuyoo Cheikh Moussa borom daaru sunu borom moom nga xam ni moo ñu tànnal Cheikh Souleymane Niane ak ay cheikham yu faslantikoo Cheikh Souleymane Niane tànn maanaam ak saykun rijaalullahi yu faslantikoo moo xam Baye Gueye Cheikh Assane Diouf sang Diop Kurus Cheikh Famara Cheikh Barka mboole mi góor yàlla boo xam ni tukkee nga ci Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru te mu doon sa wasila ñu ngi lay bëggee di la màggal di la ndokkeel di la tatagal di wax naan yéen waa Nord Foire da ngeen am cër ci yàlla cër bi mooy lan yàlla daf leen nam ma jëlee ci maqaamay Nord ak maqaamay Foire Nord Foire barke borom daaru mboole mi maanaam maqaama bu nuy wër ci yàqu-yàqu jamono boo xoolee démb ci guddi maam Cheikh Fall bi ñun ñu ko fekk si Iblis soloon na jëmm Namrood soloon na jëmm yéeféer yi nga xam ne nekkoon nañ makkatul mukarrama soloon nañ jëmm ñëw siyaare ñu ci barab bii waaye tamit mboole mi yonantu bu yàlla musa yónni 124000 prophètes démb ci guddi ajuma bi siyaare nga ñu ci barab bii mu doon barab boo xam ni maa ngi giñ ci maagug yàlla Cheikh Barka borom daaru daf laa beral loxo ci woote bii ndax ku la gën a sori sapeur pompier bu la gën a sori ku muy sauvé ji moo la ëpp cër soldat bu la gën a ñeme xare moo la ëpp ay grade ay médailles kenn ku ci nekk kéem sa yitte ak sa pas-pas ak jihaar ni mu toll ci yàlla noonu la sa cër di wuysee noonu la sa maqama di wuysee noonu la sa daraja di wuysee town bii boo demee maanaam ci immeuble yi da ngay gis jëmm joo xam ne day jël lu mat 500 millions def ko ci fondement mais ñëwal sama barab yële di Mbambilor 500 millions boo ko yoree mun nga am naaxu kër naax waaye am na koo xam ni 500 millions bu ko amee matu ko fondement benn kër loolu nag dafa am lu muy jàngale ci yàlla am lu muy tegtale ci yàlla am lu muy wane ci yàlla Cheikh Barka benn ruu boo jëriñ ci wet wi barab bi nga xam ni dayo kéeféer
suñ borom def na ko fi dayo lëndëm suñ borom def na ko fi dayo réer suñ borom def na ko fi benn ruu boo fekk ci xaal bi jëriñ ko barke laa ilaha illallah moo ëpp junni ruu boo fekk ci jamaal wala ci saayir wala ci àdduna dama ni jamono danoo toll ci maqaama yi loolu ñuy wooye zulmaaniya te Cheikh Moussa Seye Ndiamé borom daaru suñ borom tànn ko ngir mu doon yërmande ngir mu doon ngërmande ngir mu doon cër ci jamono ak ay dëgg xayrallahu jasaaka Cheikh Barga jëkkaleen boo saxla dalal jàmm bisimilah jàmm ñu ngi lay dalal jàmm neex na ba noppi barke borom daaru nit topp na Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul te amut lii nit topp na yonent Yàlla Moodu alayhi salaam te amut lii nit topp na Baay Ñas amu ko nit topp na Imaam Laay amu ko jagleel la cër la alfadlu bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim ngëneel la suñu borom la du day neex jaam moo am ko mais Yàlla lay neex moo am jaam bi am ko kon ñu leen di ñaan yéen suñu mbokk ngeen teewluñu xam ni waxuñu Yàlla ko waxee ci ñun jëfuñu Yàlla moo jëfee ci ñun ñu ngi seede ci maamu Yàlla mboolem bi suñu borom taw féexal nga am xol bu set dégloo ñu ak xel mu sell dégloo ñu ak ruugu dund kàddu yi dina doon kàddu njëriñ dana doon kàddu bàqeet dana doon kàddu taw féex fan yii ñu génn doomu aadama yi dañ doon yëngu ci wàllu politique ni la gouvernement bi fi nekkoon neexu leen wala binduñu ci ñoom ba dañoo bëgg def li ñu woowee rénovation muy changement mu jaraloon leen ñu génn ci mbedd yi fasanti ko yi kenn ku ci nekk di yóbbu ñii jël ngànnaay ñii jël doole ñii jël kattan jaay ko maanaam adduna jaay ko adduna jël seen bakkan ak seen kattan ak seen doole jaay ko adduna te billaahi wallaahi wa taalaahi maa ngi nii ci maamu Yàlla ne adduna amul njëkk amul doole amul kattan képp ko jël jox ko sa doole dina ko boole ak doole ba dootu woon la dama ni adduna ku ko jël jox ko sa taar dana ko boole taaram ba dootu woon la ñu xool doomu aadama yi leen saa ay jaral xoolal keroog bi nga xam ni dem nañ ba gis ci Sénégal mu leen naqari ñu jël seen bakkan day ko da ngay gis dem mu jóg civil bu tiim soldat mu teg ko fitam ne ko arrière mun ko boobu ma sañ-sañ mu teg sañ-sañ bu doy waar damay faral di ko naan itte boobu ak pas-pas boobu buñ ko Yàlla jaraloon ñu doon ay wëliyu dama dajeeg benn gardien sama koñ ma ne ko ñaata at yaa ngi gardé mu ne ma je garde plus de 14 ans ma ne ko billaahi wallaahi wa taalaahi 14 ans yooyu boo ko toogee di ko xoolee di teel laa ilaaha illa Allah suñu borom tëral la ci boppam dama ne doomu aadama yi itte bi leen àdduna jaral bu leen ko seen borom jaralee ñu am ci Yàlla Cheikh Moussa Seye Ndiamé borom daaru nee na doomu aadama ñaari xaaj la jëmm ak ruux te sëriñ si nekk jamono lii defal jëmm rek ngay wax ormaal muy jur del sàmm ak dëkkandoo del julli del woor del nag asaka del jàng alquran del fekk lool ci yoon dama ne ruux julliwul ruux woorul ruux natul asaka ruux amul way jur ruux añul Makka xeetu yi maa daal yi ñu sariya di jàngal loolu fii lay yem ci àddina képp ku leen di ëllëg yomal xiyaam bis penc Yàlla julli lay fay ak woor ak natt asaka daf la woor neexul woon nag soo ko waxee jamono dañ lay diingat waaye Yàlla ko ko wax ci Alxuraan Yàlla moo ni qad aflaha man tazakka réussit celui qui purifie son cœur ñu ne ko nan la ñuy sellalee suñu xol mu ne wa zakara isma rabbika fasalla waxul wa zakara isma salaata waxul wa zakara isma ajil bayti wala isma siyaam kenn du sellalee sa bopp ci julli wala woor wala naka asaka wa zakara isma rabbika fasalla ñu ngi sellalee suñu bakkan yi ak suñu xol yi ci benn baat muy laa ilaaha illa fasalla loolu mooy jokkuwaay bu mag yi waaye nag bal tuusiruuna hayaata dunya seen jëmm yi moo leen gënal seen nduw yi seen poos yi moo leen gënal seen xol yi seen néeg yi moo leen gënal seen bànqal yi seen yére yi moo gën seen jikko yi inna haza la fi suufi ula ruku dee bii
ñu leen di tegtal ne ruu moo gën jëmm loolu moo nekkoon ci téere yu njëkk yi ñu ne ñan ñoo jiitu mu ne suufi Ibrahima góor yàlla bu ñu woowee maam Ibrahima bu Moussa ak sunu maam Moussa leeral laa ilaha illallah leen doon def ci dënnu jaam yàlla yi doomu aadama bu faatoo yent day jël yent alal ci mbokk yi dañ koy jël képp koo xam ne dangay wax wér ñëw fekk si ma ne ma du dëkk ñu tàkk la ndax mooy dëgg doomu aadama bu faatoo jëmmam ji sax yi moo ko moom suñu jëmm yi kenn ku ci nekk sa jëmm ji sax yi ñoo ko moom munoo wax a wax ba dul dëkk nit ñi naxee ñu naan bëri du yàq nan ngeen soog ñàkk yàq aar bi amul espace ak temps loo sant mu dellu ci waaj ñebe da koy jël ñebe sànni ko ci ndox boo koy mu sax ndax dafa yàqu donc la perpétuelle transformation métamorphose suñ nee la nit yàlla du yàqu mooy doomu aadama jëmam ci léppam njëriñ la su fekkee da doon jëriñee yàlla da koy delloo ci pays njëriñ ana nafsun bilaa dararin njëriñ laa bu am toog lor man ni sa jëmm ji day dellu ci sax yi dañ koy tajiliya su fekkee jëmmi leer la day dem ci leer su fekkee jëmmi lëndëm la day dem ci lëndëm waaye dundam moom foog mu jaar ci dama ni sa alal bii day dem sa mbokk yi dama ni sa yax yii suuf si moo ko moom waaye sa ruu gi kenn du ko suul moo fi jiitu suuf jiitu fi asamaan jiitu fi jant jiitu fi jéeri jiitu fi doj yi jiitu fi mala yi jiitu fi njannaaw yi jiitu fi mboolem loo xam ni màddal la muy matière moom boobu léegi j'aimerais poser aux étudiants du Sénégal et du monde, aux professeurs et les gens qui ont reçu la science ou bien le savoir, la question de l'âme. Qu'est-ce que c'est que l'âme? Qu'est-ce que c'est que l'âme? C'est la question que je pose à tout un chacun qui se dit musulman ou bien non musulman, qui se dit croyant ou bien non croyant, mais en tant qu'être humain. Être humain en tant qu'être humain, quelle est la question de l'âme et où est l'âme? Nous savons tous que notre corps est composé de deux parties, une partie céleste et l'autre qui est terrestre. La partie terrestre nous vient de nos deux parents, père et mère. Wallahi, je le suis devant Dieu. Personne ne peut purifier son corps. Car, d'après le Saint-Coran, Dieu a dit, on a créé le corps humain à partir d'un caillot de sang qu'on appelle un goutte d'esperme. Par rapport au charia, ce goutte d'esperme n'est pas purifié. C'est tout. Nee nañ bu la taxee doo ko jullee bu la taxee doo ko wooree bu la taxee doo ko ajee Makka bu la taxee doo ko riñaanee ndax lan sobe la loolu la charia wax waaye lan moo tax sobe sosu lan moo tax kenn ku ci nekk suñu cosaan sa démb sobe la et sobe la ci ku am set waaye sell la leer la ci ku am set yàlla amul lu ñaaw yàlla amul lu bon xam nga lu ñaaw ci yàlla sobe ci xol lay ne sobe mooy xol bu tilim lan mooy xol bu tilim mooy sama lan mooy xol bu set mooy kura sama ndey sama baay sama jabar sama doom sama kër sama oto sama ama ku la bind ku la moom ku la sàkk ku la amee ku la amal daw it mooy kura sama mooy bokkaat ku ci dee tàbbi na jahannama barke borom daara yàlla dañ koy gis nag nan la jàpp def ba gis yàlla mooy dafay ñàkk boppam nan ngay def ba ñàkk sa bopp mooy dañ fiy juree bàyyi yàlla sa bopp ni gaal bi bàyyi boppam géej bàyyi sa bopp yàlla ni otoraay bi bàyyi boppam raay bi nga xam mun na daw fenn fu ci moom liñ dëggal ni yàlla dañ koy gis mooy aay bi ma nekkoon sànq yàlla nee na xar am maga sa kaa képp koo xam ne seetlal nga sa bopp ci jëm yàlla yi dootoo nekkati yàlla nekk léegi nag ni ko bu baax waxee léegi Cheikh Moussa yéen ñëpp waaye li may faral di wax sàcc ndënd yomb la waaye foo koy tëggee sàcc ndënd yomb na lool waaye foo koy tëggee maarifatu billaahi du riwaaya tawhid du riwaaya tawhid diraaya ak hinaaya mooy jalaal ak jamaal diraaya mooy jamaal hinaaya mooy jalaal li mooy tawhid du riwaaya kenn ku nekk ci ñun war na wuti wasila mu jaayanteeg moom ci dëgg pour mu dimbale ko ci leeram laa ilaaha illallah bu ñu waxee ñu ne yàlla yi dañuy bokkaale ñu ne lan moo tax ñu ne yàlla yi dañuy bokkaale ñu ne seen yàlla ji nit ci nit la yàlla
waxuñu ne nit mooy yàlla mais yàlla moo wax ni man maay nit. nit amul ko amul kattanu dem ci yàlla nit amul pexe dem ci yàlla nit amul kattanu nekk ci yàlla loolu nag moo tax ñu ne la képp ku ne man maay yàlla da ngeen ko rey lu wér ci sariya waaye ndax yàlla amul kattanu nekk nit ndax yàlla amul kattanu doon nit ndax yàlla amul kattanu solo nit kon nag de mboolem ku ne maay yàlla ndax moom moo ni maay yàlla wala yàlla boo waxee ci nit boobu ne maay yàlla yàlla bi yàlla di jaamu mooy yàlla di nga xam ni moo feeñ woon yonent yàlla Muhammad ci aaru Irak nga xam ni julli wàccul woon koor wàccul woon nataas nga wàccul ay Makka wàccul yonent yàlla Muhammad ne benn baat muy laa ilaaha illa di sikar ba suñu borom feeñ ko ne ko iqra jàngal mu ne ko maa iqra man nan laay jàngee mu ne ko bismillah bi def turu yàlla mu ne ko ban tur mu ne xalaqa iqra bismi rabbika allazi xalaqa jàngal sa turu yàlla biy dund man yàlla yi seen yàlla mooy tur woo nga xam ne dafay dund deewu téere bi mboolem tur bu ci nekk dañ ko bind duñ ko waxoon yaa Alaay Maay duñ ko waxoon yaa Baay Ñas duñ ko waxoon yaa Ñaata Jaara duñ ko waxoon yaa Cheikh Fall kan lañ koy waroo yaa Allah ci melo ban yaa Latiif Allah bu niir de koy wax niir bee naan Allah ñu naan mooy ku dégg mooy daal di sawar ruuxu Allah rek nga mën a wax comme bàyyi ko ni ñu mënee mbéy xar bi ñu mënee moom ginnaaw bi ñu mënee koppari ko ruux benn baat la mën a wax muy Allah liir bi leer ba moom lay joxe. et damay tur woowu noonu maa ngi nii ci màggu yàlla mooy tur bi mën daale moo tax mu nga ko moom dëgg tur woowu dafa am jëmm ji ci la yàlla di fay dina liggéeyloo te ci la lay fayee wasila bi nag mooy ki lay jox tur boobu muy laa ilaaha illallaah nga koy sikkar ba wan na jëmm ji du yem ak yow ci jëmm ji da lay wan melo bi du wan nag yow ci melo bi da lay yóbbu ci maqaam bi maqaam boobu nag foofu la yàlla woote muy dund moo tax lii ñuy weer ci YouTube bi Allah bi ñuy weer ci YouTube bi Cheikh Moussa Sène jàppe borom daal bu mën dëgëriñ bi bu yàgg nee na dafa koy maye tu yàlla ni yoonu yàlla ba yoon boo gis dafa am dëkk sa aar soo gis dafa am daal wat boo gis day tegtale jaam moo tax ngeen ci jindi mu naa fekku na mu dem ci maanaam ak saay pour YouTube bi ratatat ñettali sangi bi ñu ko wax yëpp te leer gi di gën a dox di gën a yaatu di gën a kawe di gën a màgg di gën a neex li tax mooy orange boo ko jëndee xolit bi ngay lekk wala li ci biir banaana boo ko jëndee xolit bi ngay lekk wala li ci biir tàngalman boo ko jëndee tax xolit woo ko lu muy saf lu muy saf tàngalman boo koy màcc tax xolit woo ko lu muy saf day saf laaj lu muy saf yuut tiflit bu bëree ci làmmiñ ci gémmiñ day dem ba dox tiflit bu dox moom lañu woowee yuut kon islam yi tamit képp koo xam ni maanaam xoolee lu ñu ko mbiru xol la te suuf mbiru xol la xam-xam bi borom daaru nee na koy maye moo tax bu dee naa fekk nga ci ngay yem waaye nee na secret ba laa ilaha illallah xam-xam la waaye secret bu tund yàlla alxayru la moo tax yéen yàlla Musaa bi mu fëggee mu yàlla ne ko yàlla fan nga ma yem dafa ne ko wax du yàqu la fii ma yem falaale yem man yàlla biig la boo yemee ci tànk ma yem la ci tànk nga yem ci oom
ko ci digg ma yem la ci digg nga jeex see dootoo nekk di ma nekk ku woo géej nga wuyu ku la woo géej wuyu ci yow loolu la ñu wut ci yàlla. te billaahi wallaahi wa taalaahi barke laa ilaaha illa Cheikh Moussa Sène jàmbe borom daa muy yërmande Sénégal ndax buñ demee ba tey Sénégal gën Makkatul Mukarrama loolu am benn wëri boo xam ne def nga ko pour Cheikh Moussa ñun yàlla ñoo koy wax Makka dara neewatu fa xam naa bu ëppee sang yi bu ñëwee rek nga fekkaat bu ëppee pour sang yi bu ñëwee rek sa rajo Makka laa wax jamono ji barke laa ilaaha illa ak Makka dafa xaraam ndax Beyoncé tëgg na concert Makkatul Mukarrama jël forme kaaba gi toog di ko bégee te araab yi ñoo jeexal nii ak consommation yi ak la lay dem loolu lan lay bind lan lay tegtale keroog bi Cheikh Moussa ne jullit du jaamu yàlla koor du jaamu yàlla nattase du jaamu yàlla wala yëpp ànd di ko diingat ne Cheikh Moussa day yàq diine lan la yàlla def dafa andi balaa jamono sëpp waa jamono att nañ ko muy coronavirus mu ne ci dëkk yëpp ba mu des benn dëkk muy Touba te Touba li tax tëjul mooy aarifina billaahi bi ko teel muy sëñ Mountakha taxaw teel ko loolu la seedee Cheikh Ndiaye jëm ci borom woo jaam yi di leen dindi fas leen indi jëm ci borom nii la ko waxee mu ne loolu foor na war nañ xam nu mu doon mu ne nañ ko yëkkati bu fekkee lu ñu yëkkati moom laa ilaaha illallah loolu la sëñ Mountakha wax dafa use laa ilaaha illallah toog ci pays bi di ko doxal di ko woote mais maanaam ak saay pour wax ko kenn sëñ Mountakha aarifina billaahi biir la te barke laa ilaaha illallah nangu bi mu nangu Cheikh Moussa Sène njàpp borom daaw yaatal bi ñu yaatal maanaam ak saay pour góor yàlla Touba moo tax coronavirus bokkul ci ñun nekk dañ doon dóor gars yi naan leen génn leen bàyyi leen julli ku julli ñu nopp la ku julli ñu ñuus la ñuus man naa ko gis ci vidéo ku julli ñu ñuus la billaahi wallaahi wa taala ku julli ñu nopp la nee la julli ci jaamu yàlla ñu dóor naa ñu génn pour dëggal Cheikh Moussa pour dëggal Cheikh Moussa Sène jàpp borom daaru ne maanaam ak saay li muy def ci jàmm yi nekkul folklore bii nga xam ne mooy charia mutahhara adduna ni tey bu nekkee ci fitna ñaar yoo sabab mooy diggante arab yi ak naar yi kese te billaahi wallaahi wa taala ñaar ñi buñ defaru woon adduna bi jag arab yi dañoo gëm Seydina Muhammad te amuñu aqiqa tubaab yi gëm Isa te amuñu aqiqa tubaab yaa ngi defar charia ci Isa la mooy charia gis nañ ko ni Muhammad la mooy charia gis nañ ko ni ñoom ñaar maarifatu billaahi du diine loolu da ngay dem ba ci kër Cheikh Moussa ak kër Baye Niass mu doon benn xeetu kiiraay boo xam ne ñu ci bëri duñ ko ràññee aqiqa du diine spiritualité la bokkul ak religion ñoom ñaar boo leen di gisaal dafa mel ni pot de fleur bi nga jël yéen ko dugal ci garab yéen ko ba sa kër nga samp ko ak aquarium bi nga yéen def ci jën muy dund comme garab yi muy dundee nga yéene ko teg ko sa digg saal sa jën bi dundee loolu mooy religion mooy aquarium mooy pot de fleur bi nga yéen yóbbu ko sa kër waaye nag spiritualité wala nga suuf mooy garab bi nga xam ne da nga ko bàyyi suuf si reen yi de sa paajal mi fu ko soob nu mu ko neexee jën bi ci biir géej ndax tënku na loolu mooy aqiqa xam-xamu yàlla la buñ la ci soo mooy yàlla ma lay xamal yàlla nee na ci alquran ittaqullah wa yu'allimkumullah ragal ma xamal la boo ma ragalee ma xamal la la koy ragal yàlla et ragal yàlla mooy melokaan bu mu solo ci tur jëmm melo maqaam nga xam ko inna allaha naka moom yàlla laa yasihi amul kersa an yadriba di misaal maa baw datan boppam ci ak yoo bu maa fawqaa wala lu ko gën a yées fa am na lazina amanu ñi nga xam ne ñàkk nañ dem yàlla bu sax fa ya'lamuuna ñoom xam nañ annahu haqq ni ki yoo boobu dëgg la yàlla min rabbikum ci yàlla boo wa am na lazina kafaru ñi nga xam ne dañuy jigat fa yaquluuna ñoom dañuy wax maaza arada allahu bi haza masala konkan bu toll ni yàlla kawe màgg am daraja toog aras nan la yàlla di mën a soppaliku nekk yow
yudul bii kasiran ci yoonu yàlla la am du yàlla dinaa ci jéngal ñu bari wa yëti bii kasiran ci yoonu yàlla la am du yàlla dinaa ci gindi ñu bari waaye wa maa yudillu bii ilal faasiqiin du ma jéngal du ma rëcc ku dul waaye génn topp muy saay-saay ñu ne ko saay-saay mooy ñan mu ne allazina mooy ñi nga xam ne yanquduuna ahdallahi min ba'di miisaaqi wa ya'lamuuna maa amara Allah bihi an yusala wa yufsiduuna fil ardi ulaa'ika humul xaasiruun mooy jëmm yi nekk ci taamu ci suuf si di ruube kóllëre gi doxoon seen digganteeg seen borom ca aalamul arwaax dañ ko fakk ne dinañ réere yàlla ci kaw jaamu ko. pour yàlla laa ilaaha illallah. te billaahi wallaahi wa taala yow miy julli di woo di sa taas te xamoo yàlla gaz bu amul fekk da ngay suus mais doo tàkk. yàlla képp koo xam mënoo ko jaamu te xam yàlla moo fi jiitu julli jiitu fi woor jiitu fi natt asaka jiitu fi ay màkka fan la xam yàlla tàmbalee ci aalamul arwaax ruy benn baat lañ tontu suñu borom nangul leen ñi ko tontuwul yëpp ñu ngi sawar muy lan xaaroo ballaa ñaari at la baala ak laa baa bi mooy baatin laa bi mooy laa ilaha illa faqat bu dee laa ilaha illa la kon nga de baatin du jinne baatin du labdaar baatin du kiiraay fu baax wax na ko léegi rijaal nee na ñu ñuy nax ci TikTok bi ñu ngi nax ku dee bëccëg ci TikTok bi pour yàlla laa ilaha illa la yàlla ndaw yu bëree bëri sànq nañu lan moo leen sànq mooy tur yi nga xam ne ñu koy wérd ñu leen di nax ngir lan ngir situation précaire koom saay la ñuy naxee jàmm wérd benn moo ci baax benn kese pour yàlla laa ilaha illa la ñambe borom daa mooy wérd day yóbbu ci yàlla ñaan nag baax na ñaan baax na bu fekkee borom xolam set na képp koo xam ne sa xol setul boo ñaanee même bu nangoo ci njabar la. pour yàlla laa ilaha illa la yàlla. moo tax yéen ñi nekk ci TikTok bi naan da ngeen di ñaan maa ngi di ci maamu yàlla bu ci gisul yàlla boo deewee ëllëg yow doo xam ak sa ñaan yooyu moo doon sa jëmm yi sawar dañ lay sëf. pour yàlla laa ilaha illa la ñoom ngay borom daaru. dama ne islam balaa nga cee lekk dërëmu jàmm war nga ko tàggat àggale ko ci yàlla nga ñaan si la mu kaan ma tasoon na daara ja fekki Bamba ne ko Bamba ñaan ma Bamba tasal ko daara defee ko ay taal. laa ilaha illa la yàlla. lan moo taxoon mu tasoon ko daara yi daf fekkoon ma ñaan si la di jàngale alquran di bind ay xaatim di ñaanal jàmm yàlla yi mu ne ko boo dee sawar bi jëm yàlla bind na mala boo xam ni ay daa la ko sol ba mu fees mboolem jëmm joo xam ne tey bëgg na mucc ci moom daa boobu moom la lay turee nga yàlla def ci moom ay cër yoo xam ne mboolem ku ne dara la du la bàyyi fekk jëfandikoo wu la yàlla day jàngale ci maa boo wax ni mboolem ku jël alquran bii illa la yàlla def ko mu doon kiiraay dañuy nax jaam yàlla di leen door jàpp ni mën na leen dugal àjjana wala mën na leen may cër ëllëg yawmal qiyaam ak ba yàgg suñu borom ci melokaan boobee. pour yàlla laa ilaha illa la. kon kër yi baax nañ lool waaye wàcce wuñu fi oto yi baax nañ lool waaye wàcce wuñu fi soxna yi baax nañ lool jëkkër yi baax nañ lool lekk yi baax nañ lool. pour yàlla laa ilaha illa la yàlla. waaye ba wàcce wuñu fi lan moo ñu fi wàcce mooy taw yi ñuy jaaxee ñu ngi jëm ci yàlla pour am ko mucc. te yàlla laa ilaha illa la. yàlla nag boo amee kër non soo da ngay sant yàlla boo amee soxna non soo da ngay sant yàlla boo amee oto non soo da ngay gërëm yàlla. illa la ñambe borom daa. benn waaye nee na ma ci TikTok bi ku baax man ko naam mu ne ma su fi yàggee nga man ko waaw mu ne ma yéen dafa am lu ma yéem ci yéen ma ne ko lan la mu ne ma yéen seen dëddu àdduna bi dafa neex quoi ma ne ko lu tax mu ne ma yéen fu mu gën a moole gën a baax yéen a koy sol boo demee kër sëriñ si xale yu rafet nga fay fekk kuñ la ci présenté nga ni nan la sëriñ bi ban xel la am ba mun a yàggaate ci ay moquette yu nooy dañuy toog lépp lu neex moom la ñuy dundee yuy rafet di yànji moom la ñuy bégee ba pare ñu ne dañoo dëddoo àdduna loolu nan nga koy expliquer comment faut-il me donner une explication tangible palpable et concrète man nga jege ma man ko jege na xam nga lu lay mu ne waaw man ko kan moo bind àdduna mu ne ko yàlla man ko yàlla moo woo àdduna ne ko àdduna mu ne ko naa mu ne ko ku la sàkk mu ne ko yow yàlla mu ne ko ku la bind mu ne ko yow yàlla mu ne ko ku la moom mu ne ko yow yàlla
sa bopp toroxal ko. sëñ ñambe la illa la ñambe la boole ci tëdd ci lan yu neex di lekk lu neex te nekk si sax te billaay wallaay wa taalaay mooy boo xam ne dañ mën la war na dinaa mën yàlla nan ko kañ sa bopp moo tax xoolal tey firnde bi pour defu am nay daf leen di jaral seen live daf leen di jaral seen neew daf leen di jaral seen dund jaam ñaa ngi ci firnde bu dara te dara sa ko dul la mun a topp dërëm te seen neew illa la yàlla Chine la moo waxoon ah doom gis naa ba mu ni sori ñu ne ko fan nga ko sax mun a topp dërëm xoolal jaam ñi tey saa yi leen jaral ngor jaay nañ ko jaay nañ seen diine jaay nañ seen islam ngir lan sàkku alal mooy ñu ne illa la ñambe borom daa dama ne kooku Jésus-Christ nee na à quoi ça sert l'homme d'acquérir tous les biens du monde s'il perd son âme lan lay jëriñ nga am kër am oto am jabar bu rafet am maanaam ak saay bu kooku bu fekkee sa ruur yi bu dàqale ko sa jëmm ji rek nga xamal illa la ñambe borom daa mu delluwaat ne ko àdduna mu ne ko naan mu ne ko ku la moom mu ne ko yow mu ne ko ku la bind mu ne ko yow mu ne ko képp koo xam ne dëgg la la déglu ma na nga ko yombalal sa bopp gis nga yàlla wan ñu ko yaaram bopp bu ko gis ñeera ci saa yi ak ci baat moo tax nitu yàlla yi dañoo dëgg àdduna topp seen ginnaaw yow bokk yi nga xam ne yaa ngi daw di uti àdduna ñoom dañoo wan ginnaaw àdduna jublu seen borom pour ñu demal yàlla ak ci saa yi seen wan ñu ko yaaram kon sëriñ yi noonu suñu dee ku jàpp ne sëriñ yi dañuy foo wala dañuy noos wala dañuy jaaxal yow yaa bon yow yaa yées yow yaa doytal colonel illa la ñambe borom daa dama ne colonel bi nekk ci armée bi day toog ci climatiseur yor maanaam frigo glacé di naan lu sedd di tëdd fu nooy di joxe ay ordre soldat yi di reyante lan moo ko may deraat ak maqaama boo demee ci prison bi gën a tar ci prison yi ci digg maanaam prison bi ngay gis chef maanaam ak say comme prison bi bureau ne fa muy dund àjjana yor maanaam climatiseur yor frigo yor ay matelas lu mu soxla mu fekk si ko ñu defal ko yoonu su taree ci biir kaso bi boo xam ne xet bu bon du ko laal parfois moo koy dal te day bëggee mu ngi àjjana ci biir sawar waaw lan moo tax ñuy buggal prisonniers yi moom ñu koy bëggal lan moo tax colonel bi di yebale maanaam ak saa yi ay nit ñuy reyante moom mu toog fu nooy maqaama wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsu anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa képp koo xam ne puus nga say maqaama borom suñu borom dina la teral dina la teeru dina la jox teranga boo xam ne dootul dog moo tax sëñ Tuubaa ne la xam-xam boobu ñu ne ko mu ne njëlbeen bi dootul am na mais mujj ga xéwal la comme immigration bii ñuy def du bu baax mi du bu gaaw barke laa ilaaha illallah njaaga daal mooy bu baax njaaga daal mooy bu baax bi ngeen wër mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daal ñun ñii ñëpp biñ koy wuy si tekkiwuñu tous waaye daf ñoo garanti Cheikh Moussa Cissé daf ñoo garanti bu ñu yàq bu ñu yàq la te bis bu nekk billaay la si laa ilaaha illallah Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru rek moo leen attal jaakaar dafay jaar Cheikh bi ci jur jaar mu kabaro jaar ah Cheikh Bilala jaar fi ak sa dafa léegi doole bi ngeen soxla lépp bi ngeen soxla amu ko leen ko xam nga lu tax daf leen jox puritu Baay Faal ak maanaam melo yu murit te amu ko leen secret nee naa la tàngal mante boo ko xoliwul yuut lay saf laa ilaaha illallaah dafa am secret Baay Faal jàkk bi nga xam ne dafa téye micro barkaat ne ko añ moom mujj ñu taxaw fii di sikar naan afisa bi man xayaa ibnu afana zul xayri waa ji tontu ne ko laa ilaaha illallaah bur yàlla afisa bi man xayaa ibnu afana zul xayri ngeen delluwaat wax ni lawu nuur suma nooru Baay Ousmane yaay suma nooru lawu nuuru suma nooru Baay Ousmane yaay suma nooru laa ilaaha illallaah
kufru balla kufru la wallahu yabluhu la ilaha illallah li ngeen di tàmbalee guddee bëccëg jaamu yàlla ñu da ngeen di jaamu yàlla ku ci dee bàyyi faal jàkk ku ci dee numéro fois yàlla tàbbal na jahannama billahi wallahi wa taala awisa bi man xaya ibnu afan zul xaye ibnu afan muy Seydina Nuuru Jalal ak Nuuru Jamaan moo tax ñu tuddee ko noo rëy toogal dañ ko taal ci ñaari leer muy Nuuru Jalal ak Nuuru Jamaan moo tax ñu tuddee ko noo rëy borom ñaari leer yi Nuuru Jalal la mooy lan mooy haqiqatu Ahmadiyya Nuuru Jamaan mooy lan mooy haqiqatu Muhammadiyya Ahmadiyya mooy sa ruux gi Muhammadiyya mooy sa jëmm jëmm ak ruux moom la yàlla sas jaamu yàlla nga ni nawul nuuru suma nuuru Baye Ousmane Ndiaye suma nuuru leer yi nga xam ne moo tukkee ci leer alquran tëbb ko ne Allahu nuuru samaawaati wal ardi masal nuurihi kamishkaatin fiihaa al-misbaahu fii zujaajatin zujaaja moom la Baye Fall dina gës zujaajatin zujaaja am na zujaajatin zujaaja loxo bi dëgg la waaye mag bi téye loxo bi moo ko gën a wér dama ne jëmm ji dëgg la waaye ruuf bi téye jëmm ji moo ko gën a wér saay dëgg la mais baatul bii doxal saay moo gën a wér moo tax zujaaja ak yi lay tegtale nga dem ba ci biir ne kufru balla kufru la huwa laahu yabluhu kufru balla dingat weddi Sëriñ Tuubaa balla Mbàkke balla dingat ko weddi ko mooy weddi yàlla kufru balla kufru la loolu la Baye Fall Diagne indi si kat kufru balla kufru la huwa laahu yabluhu moom yàlla ko yabal nan la Sëriñ Tuubaa nekkee yàlla bépp murit boo ni Sëriñ Tuubaa yàlla la mun la waaw te Sëriñ Tuubaa am doom Sëriñ Tuubaa am papa Sëriñ Tuubaa am dëkk Sëriñ Tuubaa am soxna Sëriñ Tuubaa daan jëfandikoo laabu Dakar du sax billahi wallahi wa taala daan xéwal yàlla du lekk yàlla du naan yàlla du nelaw yàlla du sëy yàlla du dee gis nga boo ci nekkul xamee ko lan mooy dajeex nga xam ne dee amul dellu moo fi ne dañuy tur ñu bëri mais kenn lañ billahi wallahi wa taala di nga taxaw di bàkk ba dee suñu borom tajri yàlla def la man ak say pour teer ak yet ñu lay dëkk billahi la ilaha illa kon yéen Baye Fall yi ne sëñ Modou Kara jox na Baye Fall maanaam ak say pour leetal Cheikh Diallo jox na Baye Fall leetal yéen Baye Fall jàkk yi ne ci barab yi dama ni mu këbaloo jox na Cheikh Barka leetal Baye Karim borom ak Karim ak Allah mu baax non jox na Baye Barka leetal mboolem ku fi nekk di bëggee Serigne Touba ak Mame Cheikh Fall ñëwal ci Baye Barka mu jox la laa ilaha illa nga yëg ko bu boobaa duñ dàq jeeti sàcc mu dugg ci daara Cheikh Barka mboolem ku nekk ci barab bii koo xam ne mos na gis sàcc ñu dàq ji ko mu jël gaz wala mu jël portable dugg ci daara Cheikh Barka na ñëw ci barab bii laa dañoo wàcce boo koy ñàkk doon daal daf ñoo yóbbu ci maqaamay doylu ñii di jëm suñu ay bopp mu xamal ni lu yàlla bind yaa ci gën a yées yaa ci gën a bon yàlla dafa am juróomi bii laawoot maawoot jabaroot xaawoot benn bu ci nekk dafa am ruu am nafsu ruu ak nafsu bokkul nafsu mooy alal ruu man xalaat ko nafsu faqat arxalaba boo xam sa bopp da nga xam sa ruu mu jox ñu suñu ruu can ruu ñuy tàggee suñu bopp moo tax duñu xool mbon ci nit bépp jaam muy xool nit si gis ci moom mbon baaxagoo moo tax jaam Baye Barka fii barke borom daal mën nañ diingat ci kaw nag wax góorajal ci kaw mais maa ngi giñ ci maamu yàlla boo ci xool cosaanam yàlla jaral ko dara ah kër gu la gën a ngande wala bu mbalit bi fi weddi lool kër gu la gën a ngande maa la wax ni peese ko kër gu la gën a ngande moo la gën a bëri mbëri mboolem koo gis muy yiw yàlla def na ci moom kiiraay koo xam ne bu ko uñu woon la sëñ Tuubaa waxoon sàcc bu ñuy dàqe ba mbooloo mi xel ko yàlla denc na ci mbooloo mi koy dàq bi loo xam ne buñ ko gisoon ñu bàyyi sàcc bi topp ko moo tax nit buy xool morom nitam di gis ci moom mbon baaxagul loolu islam toog sa bopp xam ne du
lu yàlla bind yaa ngi gën a yées nga topp sa bopp tardé sa bopp ba doon modèle boo xam ni loolu ñeen yàlla mu nangu sëriñ si naxa ci TikTok bi Cheikh Moussa day mag mu lépp te dinaa leen ko wax xanaa xamoon leen ne ismulaay azam mu ngi ci kenn ku nekk ci ñun ismulaay azam boobu boo ko amee soxlaatul ngay dem ci kenn mu lay ñaan doo ko dem ñaan kii fi jox la waaye ñaan dank jox la Cheikh Moussa dalay dankal jox moo tax nagul kenn kon nag su ko defee ñu ngi sant yàlla di gërëm li duuf ci nag bi xajaloo ci cin bi waaye barke borom daal dañoo kontaan dañoo bëgg suñu xol dafa sedd te mboolem ku nekk ci barab bii amee na maa njukkal Cheikh Balla ndax li la ñu koy wax mooy dafay sonn ngir yàlla billahi lazi laa ilaaha illaa hu te dafa am lu jafe loo xam ne ñun dañ ko ci roy ndax ku gis mbaa roy ko al hikma dalaalatu bil mu'minin yéen ci nee na hikma jullit daf ko dee fu ko fekk na ko roy amul frontière chargeur passe-partout la chargeur universel la Cheikh Balla boo dee laa ilaaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah bëgg na la xoolal jëmm yi ndax ñi sariya attan na ndax jëmm yi sariya attan na rey na leen bu yàgg billahi la si laa ilaaha illallah tër na leen sax daaw na leen bu yàgg xoolal xaal bi mu fekk leen ci tolluwaay bu yéeme yoo xam ne bëri na ñuy ñoti laa ilaaha illallah lii la ma yéeme boo yàlla bu ko xeeb dem sax kii bu ko ree day tànn ko la jar boo ko ree tànn mbégte ku bépp àjjana ngi dem waaye bu ko ree day tànn ko la jar yéeme yàlla moo xaj yaa ñaaw yàlla dégradé dëgg la eh bay barke génn yàlla sëñ Modou Kara Dia lii lay wër sëñ Modou Kara maqaama lii lay wër Cheikh Bilal maqaama lii lay wër waaye yàlla rek moo tax li ñëw du caaxaan ndaw yi ay mën lañ barke laa ilaha illallah ndaw Cheikh Moussa yi ay mën lañ ay gaynde lañ ay rijaal lañ bu fi yemoon sax mu neex ndax laa ilaha illallah dafa foor yéen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku koy tudd yaa dem ku ko tudd nee na ku ko saxoo lépp lu yàlla yor ci baax mu wuy si la xanaa xamoon ni baat bii su ma saxalee damay dëgg dana dem ba day am kersa du defati lu ñaaw du defati lu bon lii la jomaay di wër jomaay jub mu ko waxee jubal man ko des na benn ñeent la Allah ñeenti araf la jub la wax jubanti ak jubal des na juboo tarixa yi jubóowul yow jomaay bu may dégg dese nga benn bi bu baax bi dese nga ko muy juboo te billahi wallahi wa taala juboo bi ñuy may li ñu may ñu juboo tarixa yi nekk benn mooy consensus ci laa ilaha illa allah ute nañ ci julli ute ci koor ute ci natt asaka mais tarixa yi lenn mooy seen dénominateur commun mooy tawhid moom la Cheikh Moussa Sène jàpp borom daa ko kon nag yàlla na yàlla fayal ñu Cheikh Moussa